nee na li gën a neex ci àdduna mooy bëgg Seydina Muhammad mooy bànneex dëgg-dëgg boo xam ne bii bu dee lu nit di def ci gémmiñam la du sàppi saa bu taqamte ko mu gën a saf lam doon saf muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja waaye am na fi muy waxee ne samam koom bu ko nit jàppe lenn lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa am doy na ma sëkk ndax kat kii def ci xolub nit bëgg ak bañ ku mu def ci sa xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na la loo xam ne kenn mënatu koo am ku dul ku mel ni yow ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal muta kafaafan yaktafi loolu mi ngi la ci xasida goo xam ne mi ngi tudd futuuxul mukarrimi fi amdaaxil mukarram waaye am na beneen bayit boo xam ne moom wax nit ñi wax nañ ko lu bare waaye ba mu ko waxee ba niñ ko noppee gis foofa la nekk bayit boobu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne aayab laqad jaakum la ko tënk rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim nabiyuna almustafa xayrul wara garadi fi kulli cheyin wa ma yabaahu aba yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mii ngeen ji bindeef mooy sama xeymem téef foo ma séen ma jëm fa moom laa fa dégg di ko wëri waaye nee na it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee am naa lu may zikr moom la ndax mooy sama wéttal ci lay bég ku bëgg ma bég ci nga may bégale mooy leeral sama xol ak mooy sabarloo samay cër bu may dallu it ci laay dallu ci xeñtu borom muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati loolu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne ñu ngi ko tënki jaalibatul maziyat wa daafiatu raziyat fi mati xayril bariya bi mu wax ne taaha sururi sarmadan wa junnati an il mamaati wal ada wa jannati taaha moom mooy sama mbégte ba faw mooy sama pakk mooy loo xam ne lu nar a jëm si ci yow yonent bi nga jàll si diggante ak moom te ku wéri ci moom dara du agsi ci yow yàllaa ko garanti woon wallahu ya'simuka min annaas waaye nee na su ngeen gisee noo fanaane it bëriwut lool ci sama dund yonent bi mooy sama garab ci sama yaram ak sama xol shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi